li ñu gëm ñun ak li ñuy dund mooy li nga xam ne jàngal nañu ko ci diine bi yonent bi alayhi salaam waxee ni Fatima doomam ne ko ak li ma lay bëgg yépp boo defoon naka su dul noonu yoon dal sa kaw te duma la làq. kon waxewuñu woon foofu waaye dañu waxe woon ci kaw dossier boo xam ne lépp ay fenk la, ay nar la, ngeen jégal ma ci kàddu gi, ay feni neen la. dossier boobu warul woon sax ñu koy yëkkati rawatina nag mu yegg fii ba lu mat daanaka 2 fukk ci ay bakkan rot nañ ci. lii lañ doon bañal Sénégal. li xew démb defe naa ak sénégalais bu ne fi mu toog rus na. ni ma leen ko doon bañalee nag noonu la ko Macky Sall bëgg la leen ko bëgg leen ndax li xew ci dossier bi yëpp ma baamu ko weesuwul loxo Macky Sall. ba waxee nag dañ naan moom dañu wax mu singali Macky Sall waaye Macky Sall mooy wax procureur defal mu def loolu est-ce que sénégalais xam nañ ko. Macky Sall mooy sant procureur jaaree ko ci Ismaïla Madior Fall mu def mu ne ko bàyyil mu ba. kon bi procureur Bassirou Guèye di yor dossier bi def ci lim ci def ci ay ñaawteef ba ñëpp gis ko te loolu umpul Macky Sall mu encouragé ko ci ne ko demal parce que boobu gisul leneen lu dul sama adversaire politique bi ma gën a sonnal bi ma gën a jaaxal am naa fu ma ko téye. loolu andi woon fi lim fi andi woon diggante février ak mars 2021 Sénégal yëpp génn ne ko àndu ñoo ko li ngay def ci dossier bi ñaaw na, salte na, te teguwul ci dëgg. ndax bu ñaawoon te salte te tegu ci dëgg it yoon def li mu war a def rek. ñu foogal ni bu ñu génnee ci loolu dina ci am lu mu jàngat mu boomoon ci fukki bakkan ak ñeent ba tey jii ñu ngi koy jooytu ñun ñëpp te commission d'enquête bi mu annoncé woon sax defu ko ci. ñëpp foog ni nag Macky Sall bu jógee ci lii dina seetaat dellu gannaaw ndekete moom ma nga doon dem uti doole gu mu nootee Sénégalais yi pour mën a wéyal li muy def. seetu ci kilifa diine, seetu ci société civile, seetu ci parti politique, seetu ci kenn koo xam ne ku ñu war a bàyyi xel la. Sénégal dañu war a jàpp ni Macky Sall li mu gëm mooy moom su mattee rek il faut mu dagg. su mattee il faut mu dagg. nekk na ci dëgg nekkul ci dëgg moom bu xasee ba matt faw rek mbir mu dagg. mu nekk ci loolu. ku ne woon Sénégalais yi 2 at ak genn wàll ci gannaaw Macky Sall dina jëlaat dossier bi andi ko ndax lii lépp weesuwul moom li mu nekk ci gannaaw justice di ko sant ak di ko dig. ñëpp gis nañu instruction bi nga xam ne juge d'instruction bi ñu wax Maham Diallo def na ko démb defe naa fi mu toog war naa am gàcc ndax yow sooy instruire dossier ba nga koy instruire yëpp mosuñu laa andil preuve boo mën a téye te looloo xew démb ñàkk preuve boobu ba Sénégal yëpp gis ko. ñu dem nag ba démb ci ñi seede ñëpp nga xam ne mat nañu juróom ak lu tegu ñu dem andi benn seede boo xam ne kenn gisu ko bi ñuy dem gendarmerie, kenn gisu ko bi ñuy dem juge d'instruction, kenn gisu ko ba démb ñu dem laqarti ab témoin boo xam ne kenn xamul fu ñu ko jëlee. waaye juge d'instruction xam na ni bi muy def instruction ba di ci bind ba di ma xas man ak di ma saaga yàlla xam na ni gënuma ci bépp fànn nag ndax li mu def xam nañ fi lu ko def loo te liggéey naa ba jóge fi ma doon liggéey kenn mësul xalaat man ñu mën maa imposer ab décision ak lu ko mën a lal ci suuf. moo tax démb fi mu toog war naa am gàcce Sénégal yi war nañoo am gàcce ci li mu liggéey. noonu ba nii ñu programmé mbokk yi xool leen ci 2 weer yi ñaata yoon la ñu woo Ousmane Sonko ci justice ci lu tegul ci yoon. ñu xam ni procureur moom mooy programmé te procureur mooy Ismaïla Madior Fall mooy Macky Sall. ñu ne nag citoyen yi du négocier ay conditions yu mu demee man négocier wu ma conditions yu ma demee justice dama négocier wul dara dama ne liñ ma bëgg a teg su dee du yoon du ma ko def man négocier wu ma de. ndax doo nekk ci dëgg ba pare di négocier niñ ma bëgg a di tëj sama koñ di terroriser sama njaboot
di toj samay oto di ma gaañ fi léegi looloo ngi fi du ma dem uyu ji kooku du négociation. donte nag am na ay kilifa yoo xam ne ci kilifa justice la ñu bokk ñoo dem ba naqarlu ànd ak ñun ni li ñu doon def du yoon ñoom ñoo dem jël seen initiative woo leen ne leen il faut que état bi respecte liberté Ousmane Sonko en tant que citoyen mun a dem di ñëw saa ñu koy teg li ñu koy teg ñoom nag ñu jàpp ni man maa doon négocier man négocier wu ma de man li ma nekk dama koo gëm nekk ci dëgg ku ma ëpp doole di ma soo may rey di ma rey ci dëgg waaye négocier wu ma kon ni ñu ko programmé ci fan yi yëpp procès sur procès bu la ci gën a ñàkk solo nga ne bii la te lépp ngeen xam lan mooy jubluwaay bi ñu ne woon donc gàcce gi am démb ay nit yoo xam ne ñaari at ñu ne yor nañu ay preuve yoo xam ne bis bu ñu ko génnee àdduna tukki defe naa keroog rek bi may mujjee wax nee naa leen ku ànd ak Ousmane Sonko boo tëddee demal nelaw ba yandoor ndax lu toll nit tarfata ayn ci preuve amuñu ko ndax lu am mooy am preuve waaye lu amut mënul am preuve. mbokki Sénégal ndax yaakaar ngeen ni man Ousmane Sonko rafle naa ci jigéen ba naan maa ngi dem di siif jigéen loolu mun na dugg ci xelu kenn ci waa Sénégal di ko def nag di ko defaat ci bërëb boo xam ne mën nañ ma faa jàpp loolu xel mën na koo nangu xanaa su ma demoon bay siif sax du ma dem seetlu niroog dàngin gu AVC ma naan moom laay siif wax dëgg yàlla ñàkkuma choix man yàlla xam na ni su doon loolu rek laa soxla jigéen rek laa soxla bëri na foo xam ne bu ma fa xoolee tàllal loxo ne soxna laa bëgg ñu may ma tout de suite kon ban rafle laa war a am ba di lambari naan maa ngi siif ay xale yu jigéen amul benn jote boo xam ne am na sama digganteeg xale bi waaye ay nit jël nañ ko ñëpp xam ko xam ni Mamour Diallo moo sumboon mbir mi ànd ceeg maître Gabisso loolu ñëpp xam nañ ko moom ci boppam wax na ko ci ay audio fan la juge bi teg audio yooyu démb li tax tegu ko ñëpp dégluwaat ko lu dul laaj ne ko ndax audio yi nangu nga ko mu ne ko waaw nangu naa ko maa ko wax waaye dama doon kaf koo xam ne nee nga dangaa ëmb depuis ñetti at wala ñaari at ak genn wàll wasino ñu ne li tax nga wax ko dama doon kaf dama doon naxayte nga dellu si ni yor naa ay preuve yu dul jeex mi ngi fii sama téléphone mosoo génne ay preuve nga dellu si def say audio wax lu doy waar loo xam ne ku ne tudd nga ko ci ñi nga wër ne def na ma lii def na ma lële ne Mamour Diallo moo ma sant lii ma dem ba xam ne aw ma pexe ma ne naa ko nax moo tax ma woote ne ñëw leen am naa li ngeen bëggoon loolu suñ ko tegoon ci tribunal ab juge warul sax naan damay toogaat di déglu 30 secondes waaye li gën a yéeme mooy ñii nga xam ne ñooy comploteurs yi ñoom la waroon topp tey ñu daan leen daan yu méttee métti ndax seen caaxaan bi lor na doomu aadama yu bari du bakkani ci rot rek waaye ñaata ay alalu jàmbur yàqu na ci ñaata yoon la ñu jël réew mi naj ko ba kenn noo yeetu ak image bi mu yóbbu ci Sénégal ci international man mii nga xam ne maay principal victime bi bu ma amuloon sama fulla ak ndëgër lay te yow askan wi nga jàppale ma ci te yàgg naa la wax ni du ma la mus a rusloo ndax wallaahi liñ ma jiñ defuma ko du ma la mus a rusloo su du woon loolu tey maa ngi woon rëbës bu yàgg foog ngeen nag dinañ jaar foofu yépp ba egsi fii Macky Sall toog ne fa ma bàyyi woon liggéey bi fa laa koy jëlewaat dinaa ko yeggali déedéet loolu mënul ne ndax bakkan yi ci rot war ñu ñëw gën a gore ñun ñoom la wax ñu ne force restera à la loi mooy ñoom li ñu bëgg a def loo justice dañ koy def ba mu mat sëkk faalewuñ ci Masamba faalewuñ ci Mademba faalewuñ ci preuve faalewuñ ci ku am dëgg ñun nag ñoo war a am suñu fulla ba nit wan leen ni force restera au peuple mooy askan wi kenn du ko noot ci lu dul dëgg li xew démb gàcce la ci Sénégal rus naa ci am naa ci lu ma naqari li tax nag suñu xel warul dal ci justice ni muy doxee ba tey xam ngeen ni li xew démb
yoon dafa ne munoo àtte nit en matière criminelle lu dul am na ku koy layal avocat. kenn mënul def procès te avocat amul. démb Ndey Soxna su dul Ndey Xadi Njaay su dul dara sax di jigéen goo xam ne mu ngi toll diggante ñu naan juróom-ñaari weer wala juróom-ñetti weer nga téye ko ci suba ba xaaju guddi nanguloo ko sax mu am avocat bu toog ci wetam ñu ne la bu amul avocat da nga war a arrêté ba ñu ko may ko mu dem uti ay avocat nga doog a def procès bi. li xew démb musul am ci histoire justice ci àdduna nga ne faw rek ma def procès bi. mujj gi moom lañ doon wax moom Ndey Xadi ndax am nga laaj yooyu laaj témoin yi ndax moom mooy avocat wu boppam. procès boobu dafa nul amul fenn ci àdduna naka la ay juge mën a defee loolu ba pare ñu ne ñu na seen xel dal dem leen rek ngeen wuyu ci. bu amee ñaari sénégalais yu gëm ni dossier boo xam ne politique a ngi ci Macky Sall ne dee rek même su ma dul doon candidat sax Ousmane Sonko il faut mu yóbbaale ko. ay nit dem di toog ak moom ay nit yu nekk ci nguur comme yu nekk ci opposition naan ko boo sàgganee ba Ousmane Sonko toog dig na la lii dig na la lële nee na dina la def nii na la def laa mu ne bakkanam la ci teg faw rek mu yóbbaale Ousmane Sonko waaye réew du doxee noonu. réew lay doxee ci kaw ay chartes li war a tere Ousmane Sonko nekk candidat dafa war a doon lu wóor te wér waaye du ay caaxaan. bi ñu commencé ba léegi ci tappale la ñu nekk nee nañu Ousmane Sonko jot na convocation waat naa ci yàlla billaahi wallaahi bu dee jot naa convocation yàlla na ma yàlla alak ilaa yawmi diin. te ñoom ñi wax ni jot naa convocation ku ci waat lii lakk. commissaire bi bind ne ñëw na sama kër fii si Ziguinchor fekk ma taxaw ci buntu kër gi mu jox ma convocation wallaahi waxul dëgg dafay fen moom xam na ko ñoom ñi ko def xam nañ ko te li gën a yéeme nee nañu jox nañ ma convocation fii ci Ziguinchor le 11 commissaire Adramé attesté ko ne commissaire Massali bi nekk Ziguinchor moo ma fekk sama buntu kër même commissaire Adramé moo defaat beneen rapport le 16 ne Ousmane Sonko jotuñu koo gis joxuñu ko convocation te moom nee na le 11 jox nañ ma convocation. document yëpp nañu fi nañ ko génn ngeen gis pour woon leen tappale gi nekk ci justice fi mu toll nii ak ni ñuy jalgatee yoon dès lors que jox nañ leen commande politique ne leen yéen a xam fu ngeen koy jaare waaye faw rek ngeen dagg bopp waa ji. président Abdoulaye Wade dañ ma envoyé tey benn vidéo muy def benn interview benn tubaab ne ko oui mais un procès est risqué mu ne oui en Afrique un procès est toujours risqué mais j'ai toujours dit qu'un procès politique ne se gagne pas au tribunal, ça se gagne avec l'opinion. su ngeen gisee sama taxawaay début ba léegi loolu laa leen bëggoon wax li xew démb won na leen ni lii weesuwul caaxaan waaye su doon dañoo caaxaan ci lu ko jar mais jël suñuy doom di def yu salte yi seen kanam àdduna yëpp di ñu seetaan lépp jàpp ni mën nga détruire ab doomu aadama lépp nga jàpp ni ndax Sonko mu sell mi ñuy dégg mooy dagg seen xol. image bi sénégalais jàpp ci Sonko ni ah kii de ku baax la kii di jullite la kii ku jub la mooy dagg seen xol ñu jàpp ni procès bu mel nii mënoon naa yàq image boobu lépp ñu teg ko ci fen ak fenk li am nag ñun dañ koy dellu ci yàlla te yàlla mooy leeral ay mbiram ba mu leer nañ lépp dama ko jàppee nattu ay yonent sax nattu nañ leen ci lu mel nii moo tax yàlla bi mu naan ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun wa laqad fatanna alladina min qablihim fa la yaclamanna allahu alladina sadaqu wa la yaclamanna alkaadibin yàlla dafa ne duma leen seetaan rek ngeen di fëgg dënn naan gëm nañu te duma leen nattu duma testé ba xam ndax yéen gëm-gëm mi ngi ci yéen noonu ma ko defe woon ñi leen jiitu nga xam dama leen doon nattu ba xam kan mooy wax dëgg ak kan mooy wax safaan wa nattu googu nag buñ ko jàpp rek ci wàllu imaan pas-pas ci diine mais yéen ñi ma bokkal projet bi yàlla ak ñuy nattu ba xam
ndax li ñuy woote ci projet bi dëgg la ci ñun wala du dëgg. fii ñu yàlla jaarale ñetti at yi mu metti loolu ci ñun ak suñu njaboot, ngeen may ma rendre hommage sama njaboot, rawatina samay soxna, ndax dund nañ lu méttee méttee métti te kenn musuma cee wax lu dépassé, te kenn musul jóg ne maa ngi génn kër gi, kenn musul toog ba wax lu jëm ci lii, te ñépp xam ne lii natt gu métti la. ma leen di rendre hommage soxna Khady Kébé ak soxna Anna Diamanka ak samay waayjur ak samay mbokk, mais ak waa parti bi yëpp ak sénégalais yëpp nag, ndax sénégalais yëpp koo laaj mu ne la lii xam naa ni ay caaxaani neen la. waaye natt yooyu la ci yàlla jublu mooy gën a peese suñuy mbagg ba xam ndax li ñu bëgg a yóotu attan nañ ko. ñu de dund nañ ci ñetti at yi loo xam ne gaw ma ni am na homme politique Sénégal bu ko mës a dund, waaye nous sommes toujours debout parce que suñu lépp dañ koo dénk suñu borom. dañoo am gëm-gëm te yàlla daf ñoo sant muñ, ku yàgg muñ rek dëgg feeñ. moo tax may woowaat sénégalais yépp, manipulation bi bëri na. nee naa leen lu toll ni jote maag loo xam ne lu ñu nangu la sax amul sama diggante ak ndaw si, te depuis le début wax naa leen ko. waaye manipulation bi bëri na, lañ ca bëggoon defe naa tey la furaas, ndax xëy nañu seen presse yëpp génne ay titres, ku ne di wax lu gën a bon, fu ne nga dagg ko, waaye peuple bi gëmu ko. seen sànni tàccu def nañ ko, la ñu mënoon yépp def nañ ko, te amuñu ci la ñu bëgg. la ñu mënoon yépp def nañ ko te amuñu liñ ci bëgg. manipulation dem na ba nga gis ab journal bu mel ni l'Observateur nga xam ne Ousmane Sonko lay bañ a dégg, jël li nga xam ne moom la docteur Alfousseyni Guèye wax ñu wëlbati ko totalement ba defe naa sànq rek balaa may commencer émission bi laa gis ni kooko bind na sax communiqué ne liñ ko wax loo yépp mosu koo wax. nit loo ko bañ dee ko waxal li mu def. Sénégalais yi kenn dofu ci, ñu mën a déglu la, ñu mën a xool lañu, te loo xam ne suba ba ngoon jot réseaux sociaux yi nit ñaa ngi doon def reportage en direct, nga jàpp ni yow mën nga am xëy rek daal di chargé wax lu ñaaw wax lu bon génne Ousmane Sonko ci xolu Sénégalais yi. tey la Ousmane Sonko gën a nekk ci xolu Sénégalais yi. li tax saa su ma génnee ñu gaawantu sànni lacrymogène, xam nañ ni fu ma génn Sénégalais yëpp génn ànd ak man. kon mu des nag fa ñu jëm. bu ku xool li xew démb xam ni dossier bi dara amu ci, amul benn li ñuy wax élément constitutif d'un viol, début de preuve sax amul. ñépp gis nañ ko. defe naa li gars yi naan fen di bi jaaw, tey jii Sénégal yépp xam nañ ni ay caaxaan la. teewut pexe bu ne ñu ngi koy ut pour jaaree ko ci justice pour foqati ab condamnation. fi mu ne nii porox ndool la ñuy ut, façon pression bu nekk dinañ ko def ci juge yi. te ñun Sénégal la ñu dëkk, fii relation yëpp xam nañ ko, kan moo bokk ci ban club xam nañ ko, kan la ñu jëlee fan andi ko fan xam nañ ko, kan la ñu tànn ci ban anam xam nañ ko. moo tax nag ma dellu si li ma waxoon léegi, dossier politiquement lañ koy régler. moo tax ma woo Sénégal yëpp ñu jóg takku. tey la suñu marche vers le palais commencé, tey la suñu phase terminale marche vers le palais commencé. incha allah rabbi nañu gën a dëgër, gën a takk suñu ndigg. ak sénégalais bu mu doon, même boo nekkul membre Pastef, waaye rek nga bëgg réew mi te bañ injustice, yii ñuy def ni waroo ko nangu. ndax tam dinañu seetaan loo xam ne tôt ou tard bu ñu amee lu ñu bëgg ba ci opposition bi nag ñi ma ko bokkal, mu leer ni Macky Sall bu amee li mu bëgg ci Ousmane Sonko, dina jafe trop mu am leneen lu ko të. ndax loolu la yàlla dogal. def na ko defaat ko mu yomboon loolu ci moom. yàlla dogal bi mu egsee ci ñun la jafe ci moom. mu jàppal ñu ko nag benn en boo xam ne, ndax jàpp na ni moom xàlloon na yoon woo xam ne ay waxu troisième mandat yooyu yëpp formalité lay doon ci moom.
mu yegsi ci ñun nag ñu doon dangar gi nga xam ne moo ko tëbalee ji moo tax mu def ko mbir personnel ne faw rek ma def ko lu méttee métti lu nit xalaatul lu métti rek naa ko teg. loolu nag dafa interpeller chacun et chacune ci ñun Sénégalais yi ànd naag Ousmane Sonko ànd maag moom amul solo mais ku seetaan lu dul dëgg ba mu raw buñ ci paree ci fi gën a dëgër buy dal sa kaw dina la bett te doo ci mën dara. réew mi justice lañ fi bëgg, réew mi jàmm lañ fi bëgg te justice mooy andi jàmm. réew mi tolloole nit ñi lañ fi bëgg, réew mi bañ bàyyi di jël li nga xam ne dénk nañ la ko ci doole nguur di ko dalee ci kaw nit ñi. loolu dañoo bëgg mu jóge fi. gannaaw yàlla ma baamuwaat ko, gisuma ci àdduna luy dund loo xam ne mun na détruire Ousmane Sonko ndax li ma defar ñoom xamuñu ko, borom bi la. moo tax may soññaat ñëpp di woo ñëpp pour ñu jóg. jeunesse bi ci yéen lay doore. lu ne ñu ngi koy def nag pour détourner leen façon parade bu nekk ñi ngi ut façon influenceur bu ne pour yaakaar ni mën na leen détourner yéen jeunesse bi. waaye gëm naa ni yéen am ngeen conscience ni seen avenir ngeen di jouer. du jëmm Ousmane Sonko, man nu mu tuuti la ma waroon am ci àdduna am naa ko te doylu naa ci. waaye seen avenir la. nous sommes à 8 mois, juróom-ñetti weer pour ñu jël réew mi yor ko ci yorin boo xam ne kenn ku nekk ci yéen dina ne man de xalaatu moo ni lii Afrique fii dinañ fi yoree nii réew. te musuma leen wax lu dañ nag, lu ma leen mus a wax gis ngeen ko. kon su ma leen ne lii dinañ ko def ngeen war maa gëm ndax gisuma lu ma ko jaral ci àdduna. man alal taxumaa daw, tur taxumaa daw, daraja taxumaa daw. waaye liggéey ngir yàlla rek lay doon sama satisfaction. mooy liggéey ba Sénégal yëpp ne waaw góor, ma dellu toog fi ma toog, keneen toog continuer liggéey bi. waaye du dara lu ma ci ut ci alal wala yu demee loolu bàyyi nañ ko yenn politiciens yi. kon c'est pas le moment de baisser les bras. yow ndaw sama jeune ak foo munti nekk, muy artiste bi, muy artisan bi, muy keneen ak keneen, étudiant bi, élève bi, képp ku munti doon, transporteur bi, baykat bi, nappkat bi, yow sama ndaw réew, dama la tàllal sama loxo ne la damaa bëgg ñu jaayante ci defar réew mi. pas jaayante ci sànnil naa ko carte rek, waaye ñu jaayante ci defar réew mi définitivement. yow sëriñu daara yi walla nitu daara yi de manière générale, yow transporteur bi, yow keneen ak keneen ak keneen, ndax ku lim rek juum. maa ngi dellu tàllal leen loxo di leen woo ci mobilisation exceptionnelle. Macky Sall na dellu gannaaw ci lii mu nekkee. lu ko moy nañu jaral sax ñu ñàkk lépp, waaye nañu taxaw jàkkaarloog moom, jàmmarloog moom. lii lañu bëggoon waxtaan ak yéen. di leen wax ni bés ni ki ëllëg, gën saa gudd gannaaw ëllëg, bu soobee yàlla dinañu door dellu si ci ndakaaru. ñun ñëpp nañu waajal ndakaaru ndax fa la mbir yi di amee. dellu jaale ñi nga xam ne ñàkk nañ ci nit te mu waroon jeex ci Sénégal. waxaat nag tamit ni war nañoo taxaw tembe bañ ñu jàppati suñuy nit, ndax kii di Macky Sall su làmbee mun a du dellu gannaaw, day continuer di continuer. jàpp ji bëri na te tegul ci yoon te kenn muccu ci. ku bind article sax ñu jël la tëj, kenn muccu ci. kon dañu takk suñu ndigg ndax lii weesu na dictature léegi. dañ doon wax dictature rampante, waaye dictature bu fes gànn la ñëpp di ko gis. kon nañu takk suñu ndigg jàmmarloog Macky Sall bu delloo see xelam xam ni moomul réew mi donn ko, ñun ñëpp ñu mayante jàmm. lu ko may bu ñu gendarme fees ay gendarme moom fees suñu bët, bu ñu ay policier am fees suñu bët, ay nit lañ ñuy ay nit. te gis ngeen bi ñu taxawee ni ñu waroon taxaw mois de mars fi mu mujje. kon maa ngi woo ñëpp ci ñu jóg taxaw, gën a takk ndigg yi, gën a farlu. di sant sénégalais yi nag ci seen soutien. façon message bu ne maa ngi koy jot, mënuma tontu ñëpp. di leen sant ci seen soutien.
ak seen kóolute ne leen nag lépp loo xam ne maa ngi ci doon def benn fas yéenaat ci def téeméer fi mu toll nii kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu